nouvelle technologie ñàkkloo na nit kersa weer na nit li gën a métti weer nit mais nit kiy def lu bon moom la engagé mais dangay jékki-jékki rek tey gis nit koo xam ne def taatu neen ñu dugal ko ci net bi mais ñun ñu koy gis ñun suñu nuurul imaan lay wàññi gis nga xool lu bon day dindi ngëm yàlla ci nit ci xol moo tax Ahmad ibnu Hanbal keroog bi muy wax ak Shafii yi lan la ko wax maa ngi gis ci sa kanam gi benn leer boo xam ne mi ngi ciy folote fexeel ba bul ko fay ndax li koy fay mooy ay mooy ak ay nekk ci loo xam ne yàlla bëgg ko nit da ngay góorgóorlu ba doo fay leer gi nekk ci sa xol am na ñoo xam ne seen xol am na benn maladie boo xam ne moo ci dugg muy raan xam ngeen raan feebar la xam nga lan mooy joxe raan bàkkaar kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun